أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaan mbégte bu baax ci jataay bi di ci sant yàlla di ko ñaan mu nangul nu ko te defal nu ci lu kaw njort ci daraje Sëriñ Tuubaa bala noo tàmbali waxtaan rek ma fàttaliwaat Murtala ak ñi doon jàng dama seetlu ni buñ masaa di jàng ba ñu nodd dañuy taxaw ba nodd gi jeex ñu doog a tàmbaliwaat njàng mi tey nag mu mel ni dañoo wéy rek jàng bi ñu nodd loolu nag damay kaan li gën mooy ne ndaa def rek mooy bu ñuy nodd ngeen taxaw ba nodd gi jàll loolu mooy li gën ndax loolu mooy sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam soxna Aysa dafa wax ne daana nekk ci ay yitteem moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci kër gi di waxtaan ak nun nuy waxtaan ak moom waaye bu ñu xasee tàmbali wax allahu akbar rek dootu day mel ni ku nu xamatut nga xam dinaa cell noppi du wax benn baat bañ nodd ba noppi moo tax bu ñuy nodd li ñu bëgg mooy nga noppi ba nodd gi jàll soo ci mënee boole li ñuy wax xikaaya nodd gi nettali ko loolu yàlla yonente bi wax na ci xadis bu wér ne yàlla digg na ci àjjana mooy bu ñu nodd lu noddukat bi wax nga wax ko ba mu àgg ci hayya ala salaat yi ngay wax laa hawla wala quwwata illa billah. am na beneen nettali boo xam ne mi ngi jóge ci sëñ bi waaye yooyu boo ci def rek baax na mooy bi suñu changé bu nettali ci téereem bi loolu boo ko defee wax nañ ne boo noppee rek waaleykum salaam wax nañ ne boo noppee bu nodd gi daanoo yàlla dana la ci defal xéewalu tàbbal la ajana. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne itam mooy borom xasida yi ñu doon jàng noonu rek la mas di def mooy bu masaa di wax dara bañ nodd day bàyyi lépp nit maanaam ne tekk diglu nodd gi ba nodd gi daanu mu doog caa toftal lu mu ca toftal. nettali nañ nettali bu wér boo xam ne soxna Mbéye mi nga xam ne mooy yaayu soxna Fat Tàkku nekkoon ci biir kër ga mooy maami sëñ Murtada mi ñu xam sëñ Murtada mu sëñ Tuubaa muy dim caatam wax ne sëñ mas nay wax ak moom ba ñuy nodd sëñ bi moom ne cel soxna si woy di wax ba nodd ga daan sëñ bi ne ko xanaa xamoo ne nodd bu ñu koy def booy wax day yàggal sukuraat daa mel lañ wax nett li bi yaakaar na loolu maa ngi juum ci la ko ci sëñ bi wax daal bu ñuy nodd ngay wax la xanaa xamoo day yàggal sukuraat mu ne ko xanaa lu teewoon nga wax ma ko ba ma noppi mu ne ko moo la ko waxoon wax ni yow di nu ànd bokk di wax moo tax ma gis ne daal positif mi ngi yem ci bëggu Sëñ Tuubaa jaay positif ba juyóog bëggu Sëñ Tuubaa gis naa ne loolu gënut positif mi ngi yem ci li Sëñ Tuubaa bëgg te daa ko def nga yem ci moo tax luñ mën a def rek buy noddu jotee li gën mooy ñu bàyyi lépp ba noddu gi jàll teewut nag def ki nga ko def nii yaakaar naa dara nekku ci juyoo nga ak sunna rek waaye bàkkaar nekku ci ci li ma jàpp wallahu aalam loolu laa doon tàmbale rek ndax kenn ku ne ci noonu muy man muy ñeneen nodd dañ nodd léeg-léeg mu fekk la ci kii doo yëg ne sax ñi ngi nodd xanaa am da nga ko yëgut mën nga ko bañ a dégg mën nga fàtte loolu lépp nga xam ne sa xel du dem ci nodd gi
xëy na bu ñëpp noppi woon sax yow nga fàttali ko waaye mën nga koy fàtte loolu lépp day am waaye fàttali gi nii da cee baax donte ki koy fàttali defu ko itam xëy na waa jeneen waaye moom yonte bi dara wax ne rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu dara wax ne li ngeen xamee ci man ci lu baax neen koy jotliwaat di ko netli ndax léeg-léeg yow mi koy jotli nga jotli koo xam ni moo la koy gën a dégg gën la ko jëfe ëpp la cay xéewal moo tax nga gis ñu ñoo xam dañuy mujj ñëw ëpp li ci yonte bi ñoo xam ne ñoo leen jiitu woon loolu daa bari lool moo tax nettalante gi ni ak doonte ki koy nettali jëfewu ko lu am solo la li waa ji wax fa xuz bi ilmi wala tarkan ila amali yanfaaka ilmi wala yadrurka taqsiri ne li ma lay wax ci xam-xam te muy lu baax jëfe ko waaye bul xool man li may jëf yow jëfeel rek ginnaaw lu baax la moom jëfeel boo ko defee yow xam-xam boobu lu baax loolu dana la jëriñ sama gàttañ lu gi ma gàttañ lu ak samay bàkkaari bopp yow du la loof moo tax lu baax moom foo ko dégg rek jëfeel jëlal itam bul seet ka ko wax yaa ne borom ko xam ne dañuy yàgg wax ne undur li maana al qawli laa lil qaa'ili maanaam xoolal maanaam wax ji rek dëgg la am du dëgg baax na ak baaxut bu baaxee nga jël bu dee dëgg nga jëfe waaye bul xool ka ko wax fal xaqu maqbulun walaw min jaahili waaw dëgg moom lu mën a xew ab jaam da koy nangu ak donte ka ko wax dëgguwut wala dégg nga am ab jaahil la